Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am 00221 77 283 17 17 00221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang en face du monument à la place de l'Obélisque Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport 77 283 17 17 ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Dakar 33 842 92 93. Profitoo leen prix de lancement 20 000 francs AIBD Dakar Dakar AIBD. muy jàll du ma ko def parce que dama bëgg lu rafet tey guy gi ci boppam Boucher Ketchup ci boppam c'est-à-dire yow wax nga ne sa rakk la sa doom la jàppoo ne tey boo wàccee mën nga woote ngeen waxtaan parce que nit ñi. non xamal tax. xamal tax xamal live yow bi nga ma jëlee. ñuy wax. ma ko ay commentaire mais dama doon wax naan tëjal commentaire dégg naa dañuy saaga yu ñaaw. man ma xaw live. wallaay bi ma jëlee bu doon tey am naa lu may nar ci moom. du ma indi histoire Khalifa Niass bi ak kii di reetaan. waaw loolu dëgg la. di reetaan ak xol bu sedd nag ak naan la sama doom la yàlla mooy def ñu doon ànd tuñu mais sama doom la xam nga loolu laa jiital. waaye nag ak a mën a fen parce que lu ma fen jooju boo gisee moo ko man dama koy tàmm di ko wax. non loolu kaf la woon rek loolu kaf la woon nañ ko. man sax damay tàmm di ko wax naa ko beneen live baa ngi fi mënuma ko su ma ko mën indi dama ko indi. ma tàmm di ko wax. mais ku lay wax loolu kay kooku wax dëgg yàlla amul lu mu la jàppal. mais bu doon tey beneen nit la billaahi ma am lu ma jàpp wala mu demee nii wala ma xam ne lii mi ngi ci xolam barki Seydina Mohamed du yéeg te benn wax laa ciy wax. waaw boo fàtte nañ fàtte wax jooju. nañ fàtte wax jooju su ma waxee loolu ci kaw live mu waxee nii man dafay am man dama am déception bi ñëpp dañu yaakaar damaa soxor dafa am lu ma jàpp te yaa ngi koy wax ne ma naan la non dugal ko de waaye xam naa fi lay nekk di wax tey ba kenn du dégg xam loolu laa la wax. kenn du dégg mais man mun ngaa ñëw di ma impresser sa bopp di ma jaay bopp bu rëy wala nga may jaay nii lii kenn xamul maa tooñ jégal naa des li des nag moom sa waay samay bët laa xool samay nopp di déglu li ma wax man xam naa ko. non rawal nañ fàtte man wax dëgg yàlla man man wax dëgg yàlla Boucher Ketchup yàq nga sama live bi lu laay nañ laa lay wax yow xam nga. non jëlal sa émission yi nga jël sa question yi nga dajale ko nga tontu ko ñu live loolu entre parenthèse mënul ñàkk parenthèse la woon rek. day tax après kenn ku ne xam sa bopp parenthèse la rek. parce que li ci kanam après xam naa nag dafa lekkagul yàpp moo tax fi mu toll nii et dafa am loo xam ne nii dama ko bëgg laaj tey làmb ji dafa am ku laaj benn question nee na Mouhamed laajal ma ko ndax làmb ji dafa bëri cogg. cogg yee fi nekk cogg yee nekk la ci làmb ji loo koy laaj saa kooku moom xanaa daa xam ba pare di laaj cogg jee nekk ci làmb. cogg mooy ñi cogg promoteur yi. yu ci bari promoteurs yi ñoo jaxase kër mbër yi ñoo jaxase promoteurs yi ñoo jaxase ménager yi ñoo jaxase géwél yi cogg yi da ngay gis koo xam ni danaan la xaaral kaay mu wutali sëriñ fen kàcc dem fële na xam wutali sëriñ benn mbër mi nga bëgg leen boole ñaari sëriñ kii boo ma joxee lii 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 dem ci mbër mi wax ko lii ne ko nii lii wala lii dem ci promoteur bi waxal ko lii wala lii moytul promoteur warul ki wëccul ki loolu ay wax la loolu baaxul am na ci benn waa joo xam ni man promoteur moo wax ma dégg waajoo xam ni ca làmb ji la nekk dafa ñëw ci benn promoteur ne ko moytul diw mu demal ci promoteur muy woote mais libre mu ne ko moytul diw. illa barki yonante yàlla Muhammad promoteur moo wax ma dégg barki yàlla xoolal loolu koy moo raw cogg mais kuy wax ngir micro kuy wax ngir sa poche doo wax nit ki lu ko neex lu ko naqar lu ko neex rek ngay wax rek. waaw mais léegi làmb ji xam nga lan moo ci neex lan moo ci jaaxal mooy da ngay gis ay nit ñoo xam ne nii duñu ay mbër. wala ñu doon mbër yoo xam ne nii dañoo bëree te amuñu dara seen carrière du ci bari. waaw yàqu. mais suñ toogee
làmmañ lañ koy mottelee nag boo leen nee palmarès 0 la ñu wax de waaye boo leen nee coow maa wax fépp te yàlla moom du fay jëf bàyyi wax jëf lay fay de ba pare doog a fay wax man de wax dëgg yàlla mun na maa waxal lépp waaye làmb samay morom yëpp dama leen duma daan leen yëpp nag dama leen duma daan leen topp ma naan ratatatat bañ xam ma mukk te yàlla def na musuma toog naan la diw sàmba yaa ne ngaan sàmba nangam loo am doy la naa ko dem jënd samay billet bëri di ñëwaat sama nit nag dama ko mën waaw sama nit dama ko mën damay wax ci nit nga dagg dugal esat te li may wax defoo ko ngay fen rek waaye rek nga respect kàcc gars yi baax na ne ko baax na waaw dama garaaw de wala kon guy mën ngaa téye nit waxal ko ne defal na la lii te wóor na defaloo ko da nga koy sagaan rek barki yonent ya du xaaj bon du xaaj loolu kay saay koo kay est-ce que duñ ci defaat suba live sax ma indi la ci ay yoo xam ne nii mais guy gi man leen dafa am lu ma jaaxal benn mbir mooy tey làmb ji ma gis seen làmb ji tey Balla Gaye la ñuy wax ci Balla Gaye moom la ñuy wax ak Siteu ñu bari nag jàpp nañ ne Siteu amaana nam def ak Modou Lo jàpp nga ne dina ko def ak Balla Gaye bokkuñu de xanaa gisoo Modou Lo nam def ak nam def ak Balla Gaye bokkuñu de ñoom ñaar bokkuñu de Balla Gaye dafa jug pour humilier Siteu ci làmb ji jugul pour daan ko de loolu moom maa la wax fii bindal de Balla Gaye jugum ba muy jug ci stade bi sax di buy jug arbitre bi sax di nga xam ne kii daa jug pour humilier Siteu tey téere kay laa la wax am na lu mu denc de. ko jàpp nga ne Balla Gaye da koy daan ci yow sa xalaat wala li nga far géejuwaay moo tax. Ahmed man kuréeliku ma damaa far Balla Gaye da koy daan kay mais du daan rek yem ci daam nu mu ko war a daanee sax géejuwaay laa dëkk bi may bëri Siteu fii jàmm gën biñ ko laajee Siteu ne ko rëg-rëg ne ko rëg-rëg guy gi da ko ni moo ko mën moo ko ëpp doole da koy duma daan ko loolu dama ko ciy gërëm sant ko ja parce que nit da ngay kii loolu moo gënoon muy toog ñu ne ko kala nangam man boo ma laajee Balla Gaye te waxuma ci qualité am kon duma nit da koy duma daan ko loolu moom sawaay loolu moom Fatou Malak maa ngi lay nuyu man damaa war a dem am fu ma dem suba dama koy dagg ba beneen yoon ndax guy gi doy lu ma ci moom guy gi nañ tàggoo. waaw mais tara kontaan naa Mohamed parce que tamit lu mënul ñàkk faaw moom quoi di jégalu samay supporters yëpp ci instant bi am léegi jàmm pexem yàlla ak dogalam ku ma gis ni ma doon waxee xam ne wax dëgg yàlla jàpp moon dara ay mbalag laa jëlee lépp mais nag lu mënul ñàkk faaw mu am parce que comme que am na noonu ba loolu am faaw mu xamal ne Sénégalais yi man jàpp ma dara téew ma dara lépp sama lépp kaf la woon rek parce que man boo seetloo Balla Gaye sax bokk ci man dama lay wax naan la bu dee jàmm lañ séq mooy sama lépp bu dee séquñu jàmm moom xeere day dal kon defe naa ma sama lépp mbalag la ci lañ ma xamee ba bu may bàyyi bëri ci lañ ma xamee doomu aadama nag mun nga maa téel dara wala nga téye dara loolu moom sa bopp la ak sa xam nga mais daal li ma lay wax nii sama làmb man nii sama commencement ku ma àndal dimbali naa la samay préparateur mystique ñi may àndal mosuñoo dem ci sëriñ te yónniwu ma leen fa te ku ci nekk ak man seq naa yow teraanga boo xam ne say mbokk ñi ngi may dégg sant nañ ma gërëm nañ ma te ñoom ku ci nekk ak man defal naa la teraanga boo xam ne sa mbokk defal na ko biñ seq man ak yow ci làmb kon jàppale naa leen jàppale lañ sama bopp benn bi mooy ñi ma xam ne ñoom laa nekkal sant naa leen gërëm naa leen ci lépp nag parce que nag léeg-léeg nga nekk ci sa kër doo am lu la neex mais da ngay boole lépp lu la neex lu la naqari xam ne yàlla moo la jiital mënoon ngaa bokk ci ñi ñuy jiital parce que tey nit dina nekk ci dara sax am luy génn biir këram lay génne man ku ma yeb rek sama njaboot a tax ma yeb ma ñenn ñi parce que des fois nga am loo xam ne sa biir parce que sa tubay noonu boo gis sa taatu xarit da ngay moytu xarit ba man bu ma leen sama noon nga ma gis koo xam ne sama xarit la wala ma jàppeen sama àndandoo la muy nekk ak yow dama koy rayee mais nag dafa bëri loo xam ni lépp mënuñu ko wax ci live mais man xam naa li may wax xam naa may kan xam naa fi ma teg sama bopp tey it wax dëgg yàlla juddin bu am solo juddin bu rafet laa juddu nag wax dëgg yàlla di ca sa faire ni ma juddoo waaw loolu moom sant naa ci yàlla juddun dafa am solo ci doomu aadama waaw bu dee daal wax naa ak loolu Mouhamed maa ngi jégalu di nuyu sama benn boy bi nekk Paris di ma seetaan vraiment bira
waaw Bira sama indien bi wax dëgg yàlla des fois bu ma naree génn gaam sax ci wax mooy tax na ma waxal lii defal lii Bira Njool maa lay nuyu bu baax sant la gërëm la yow de moom wax dëgg yàlla nekkoo sama keppaar ma yar la ñu nekk nga tukki nga wan ma benn kanam bi yow moom sant wax dëgg yàlla yaa ngi am reconnaissance parce que loolu mooy doomu aadama mais nag sant yàlla loolu mooy àdduna waaw di sant ñëpp di jégalu ñëpp ñuy seetaan te xam ne wax dëgg yàlla Bira moomu nag Bira moomu maa ngi koy sant bu baax a baax ndax li nga wax ci moom mais guy gi ma am lenn lu ma wax ci yow dafa am loo ma defal te gis nga nit seddal ko jikkoom guy gi xaw ma ko woon wax naa ko fi ma ko mas a seetaanee mais dama nekk ci TikTok bi benn jour ma toog xaaju guddi su ma juumul sama téléphone sonné ma jël bi ma jëlee mu ne ma allo salaamaaleykum ma ne ko maaleykum salaam mu ne ma mu commencé ma wax saa wax ma mooy kan ne ma Mouhamed bul tontu Mouhamed wax ma ay wax yoo xam ne bëgguma ko sax wax fii ma ne ko mais yow la kan mu ne ma xam naa xamoo waaye man la guy gi te koo xam ne xaw ma ko mu jox ma ay conseils yoo xam ne nii ba ma ci tegee sama tànk rëccuwuma ko te xaw ma ko ni ngeen ko xamee nii laa ko xamee woon loolu ku baax rek koy def boroom xol bu rafet mayuma ko mënuma koo jox lu mu amut dara dafa maa gis wax xool ne xaaral ma woo ko jël sama numéro xaw ma fu mu ko jëlee woo ma wax ma kooku ku baax rek moo koy def guy gi dama ne nit ku baax nga te si yow yaa ko wane yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla nga yokku ba yëg ko guy gi képp ku lay xaar yàlla na xaddi ci barke Seydina Mohamed ci barke sëñ Babacar biñ bokk man nit ki lam ma wan rek laa koy seedeel. non côté boobu sax Mohamed dogguma la gis nga tey bi ma lay woo gis nga tey am na ñoo xam ne duñ yàkkamti ñaari Sénégal yuy xeex bañ dugg ci diggante bi bu ñëwee ci yow wax lii bu demee ci yow wax lii te monta yow ba ngay histoire diw ma nga doon histoire tudduma sax turam benn yoon tudduma turam sax benn yoon parce que jàpp naa ne yow ni nga mel ci man kooku noonu la war a mel ci man jàmm ji ma la war a wax jàmm jooju laa ko war a wax ñun ñëpp ñu ay sénégalais lañ mais am na ci ñoo xam damaa jàpp ni niñ lay woowee am na nu ñuy waxee noo xam dinañ aggravé wala ni ñuy woowee kee dañ aggravé man comme que porteur de voix la su ma waxee di nga ma dégg ma ne kii gentleman la de xaw ma ko demee xaaral ma lijjanti numéro am woo ko coow li jarul muy jëm kaw te bu doon tey dama laa woo déglu woo ma dinaa woo beneen camp bi woo ko ne ko coow li jarul muy jëm kaw mais bi ma la wooyee dama xam ne bàyyi nga coow li sedd na man ma kontaan. loolu dama ci loolu sax dama ciy wax parce que dama bañoon dugg dama bi coow di amee ci TikTok bi te du tey dina amaat waaye dafa am guy gi daf ma woo ne ma yéen ñaar ñëpp laa yemale ndax ni nga xam ne nii loolu laa seq yow moom mën a am moom laa seq moom xaw ma ko xaw ma la mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ su ma sañoon wax ji nga dindi ko boo bañee ma woo ko moom wax ko ne ko mu bàyyi kon Mouhamed dama lay ñaan ci jàmmi sëñ Babacar si biñ bokk ku ma la gis ngay tontu ngeen di tontante di waxante amul njariñ est-ce que soo ko defee dina la yokk ma ne ko déedéet mu ne ma looy def loo xam ne du la yokk nga ba ko mooy li gën muy dëgg ju wér peng bi ma ko waxee barki sëñ Babacar si am lu bari lu ñëw sama bopp ma xam ne kii te xaw ma ko musuma wax ak moom kon nit ku baax la. loolu mooy nit Mohamed yàlla xam ne ni Mohamed wallaahi ak sama kàddu gi bala moo daanu bu fekkee yéene naa képp koo xam ne lu bon ba ci sax dama koy tudd billaahi lazi laa ilaaha illaa hu bu dee buuse këccëb nii dama koy tudd quoi billaahi dencal naa ko benn cofeel lu bon sama xol bii yàlla xam na ni sama doom caama yàlla bu mu fekk sama njariñ wal billaahi lazi laa ilaaha bu dee yéene naa ko lu bon li xam ne tax affaire bi soge ma metti ma billaahi dama doon kaf ak moom ree ak moom ci yu bëri yu xam ne moo gën a garaaw lii
fekk naa ko combat Sa Thiès na ko yow fan rek xam nga di ko mbalak parce que man sama doom bi nga waxee léegi néewuma ko sama rakk la sama doom la laa wax ma tuddal la kan man la sama ñaari booyee samay doom lañ muy Zé muy Bousse dama la ko tuddal man ku ma bàyyee du ma la tudd mais kon amul lenn lu ma ko yéene ci kaw suuf mais kon mënul nekk kilifa man ci sama kanam man it mënu ma koo wàññi ci kaw sénégalais yi parce que day xam ne ñaar ñii yàgg nañ ku ko xam moom la ko xamee mais bu ko nee doomam la wala muy kaf xam ne ni kii parce que ay ree lépp ay ree laa ko def maa ngi la naan bu fi duggee de day wax kenn du dégg day wax ba xam nga kon xam naa damay mbala indi histoire rek moo Ahmed Khalifa Niass ak leneen mais mu xam ne rek bu dee mi ngi may seetaan wax boobu ma ko wax maa ngi jégalu bu dee wax boobu noonu da koo touché maa ngi jégalu ak grandeur nag parce que tamit sama rak sama doom la mais man maa ngi jégalu ci kaw kàddu bi ma ngoon na ngay fenn du ko déggaat parce que duñ ko seqaat mu jàpp ni mu fanaanoo ko bu jàppee ne wala mu am information mu du ko yéene sax yow ku yéene lu bon day fekk yow sax yow gaa bu loo ko ëmbal